mbokk ki mooy Cheikh Mohamed Guèye. Cheikh Mohamed Guèye di nit ku yàlla baaxal di faj fajum cosaan nekk ca parcelle Assani unité 9 en face mosquée Serigne Cheikh. Cheikh Mohamed Guèye nag gars yu baax yi dina faj ay jàngoro yu xam ni jàngoro yu doy war la di jàngoro yu olof, ñu gën cee ràññeelu ci mel ni city hémorite ak li nga xam mooy fièvre sexuelle. Képp ko xam ni rek am nga jabet wala tension ak yeen ci xeeti jàngoro yoo xam ni Cheikh Mohamed dina ko faj ba mu mucc ayib. Waaye nag li ci gën a yéem mooy Cheikh Mohamed daf lay ir butir bu doy waar, pastif puissance gatsa gatsa, di butel boo xam nag ay sama gars yi butel bu garaaw. Butel bi boo ko jëlee day yokk sa ngóora, yokk sa kàttan, su ko defee kër gi day neex lool ba nga xam ne kenn dutlu coow. Kon nag mbokk yi doo leen gaaw seeti Cheikh Mohamed Guèye, nit ku yàlla baaxal nekk foofee ca parcelle Assani unité 9 en face mosquée Serigne Cheikh. Boo ko bëggee jot nan ngay def, da ngay woo ci 77 185 70 34 77 185 70 34. Kooku mooy Cheikh Mohamed Guèye. Cheikh Mohamed nag wax ñu lan moo ne ci butéel bi. Minas saytaan rajim, bismillahi rahmaan rahim. Mbokk jullit yi, soppi yi, xarit yi, am di jàmm yi, seen mbokk seen xarit Cheikh Mohamed Guèye moo ñëw tey ci vidéo bi nga xam ne ne tey moom lañ fas yéene defal askan bi, di présenté garab gi nga xam ne ne tey moom lañ indil bépp doomu aadama bi nga xam ne ne yii ñu lim dal na la. Muy góor gi nga xam ne dafa néew kàttan, góor gi nga xam ne dafa gaaw yeeg boppam, góor gi nga xam ne bu seeyee ak jabaram benn yoon dootu mën a seeyaat ak jabaram, góor gi nga xam ne dafa am feebaru biir, moo xam balotement la, moo xam insert la, moo xam estomac, moo xam hémorite la, moo xam biir bu ngande bi nga xam ne ne tey dina koy sonal mu dem ci wàllu gerès ak ay cholestérol ak yu demee noonu. Garab gi ci kàttanu suñu borom insha allahu taala boo ci jotee di nga tàqalikook moom. Te wax naa ne gars yu bari dañ naan 20 minutes, 30 minutes, 40 minutes. Garab gi dama ne képp koo xamante ni jot nga ci mën nga sëyeg sa jabar ba bësset, sëyeg sa jabar ba bësset. Nag suñ koy wax mooy di nga sëy lu yàgg te doo daanu, te mën nga sëy di sëyaat, di sëy di sëyaat ni nga xam ne moom la jigéen ñi bëgg. Beneen bi ci des muy day guddal sa kanam ba noppi da koy may jëmm. Waaye tamit dina faj bépp sidit bu dee. Am na nit ñoo xamante ni Sëñ Fallou li leen di sonal bokk na ci sidit yu dee. Moo xam sidit yi nekk ci ndigil la, moo xam sidit yi nekk ci awra bi la, moo xam sidit yi nekk ci ñaari way lange yi. Ci lu mu ci mën ci doon soo ko naanee da koy faj ba mu wér keñ. Waaye wax naa la ne képp koo xamante ni yàlla dogal na nga jot ci butéel bii nga xam ne maa ngi ko tuddee pastef puissance gatsa gatsa. Garab gii moo waral ñuy def tournée bii nga xam ne ci lañ nekk nii di ko def. Tournée bii nag ci ñi nga xam ne ne lañ ko yóbbu muy ci réewu naar yi xam nañ garab gii bu baax a baax a baax. Te wax naa ne képp kuy laamlaamee du ma la jaay, dama lay may nga dem essayé, su baaxul nga ñëw delloo ma sama garab. Waaye nag wax naa ne ne garab gii ñi ma ko jot a jox ak léegi joxuma ko ci kenn koo xamante ni xëyoo suba wax ma loo xamante ni tey sa soxna kontaan na, waaye yow it kontaan nga. Te nag loolu maa ngi ci giñ ci yàlla mi nga xam ne moo tax may wax. Billahi wallahi tallahi garab gii man Cheikh Mohamed mii génn di wax man maa leen ci mën a wax dara. Ñeneen ñi ko naan jëfandikoo ko ñoo leen ci mën a wax dara. Kon nag garab gii fexe leen ngeen ut ci. Ci jamono jii nag dañ koy joxe ci prix bu yomb nag ndax ci lancé ko lañ nekk. Kon nag suñ ci defee vidéo bi sa parce que dañoo bëgg nit ñi xam garab gi. Garab gi nag wax naa ne ci ñun rek nga ko mën a amee. Dindi na nag bépp produit chimique bi nga xam ne ne tey ñu ngi ko doon jox nit ñi muy ay pion, muy ay comprimé, muy ay sirop yu kenn xamul. Garab gi moo mën ci lépp. Garab gi nag bio naturel la, ay plante yu dajalee ci lim boo xamante ne tey liggéey ko di ko jox nit ñi, muy nag liggéey boo xamante ni ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax. Wax naa ne góor gu gaaw a daanu, góor boo xamante ni benn yoon ngay seey ak sa soxna doyal, góor boo xamante di nga toog ay weer doo sentir sa jabar, fexel ba jot ci garab gi. Billahi wallahi tallahi boo koy naan sa jabar bu la traversé gauche droite ci kawam nga jëm. Li may wax ni nag yàlla rek moo ma ci doy seede. Waxuma ko ngir nit ñi gëm sama wax ji pour leneen, dama koy wax ngir yàlla ak yonentu bi, waaye di ko wax ngir jëmmi garab gi nga xam ne maa ngi koy joxe. Fexe leen ngeen xam garab gi. Wax naa ne nag góor bu laan toog doo yëg sa bopp, góor gi nga xam ne ne tey day toog lu yàgg te du sëy, wala ngay sëy di gaaw a daanu, wala ngay sëy ba sonn sa ndox di léger, ndox mi du far, fexel ba jot ci garab gi. Góor gi feebar bu mënti doon fekk ko sa yaram da koy faj
nga am katanu ko am fukki atak djuroom way tamen nga wéré ci ba faw te ci katanu yalla waxna ne garantie bi moy kep ku koy lam lamé rek wol cheikh mohammed mu jox la ci garab gi ñima ko jox nak seen audio yépp dinañ ko jall ci avant émission bi di daw ngeen déglu nit ñi nga xamné nan nañ ko ak soxna